مالنا يا من يريد جنان القلد يسكنها فقدما طلب المفت. sama mbokk yi benn waykat mu ni ma dama dugg si rek ni der sawaay jox ma 100 000 dégg nga de waxul sawaay xol ba sedd de mu jox ma 100 000 kenn ma ñëw ni der ma ni ci yonent bi fu ñu jëm ak moom der rek xam nga lu ma bëgg a wax foofu mooy gis nga wallahi lépp lu ab jaam di def mu jëm ci yonent yàlla Muhammad sellal ko lu mën a doon yonent bee lay fayal boppam. gis nga ma taxaw ma toog fii di wax ci yonent bi nit yëkkati xaalis jox ma ko par force la mënu ci dara par force la Moustapha way nga yëkkati xaalis jox ko par force la mënoo ci dara mais loolu su ko Moustapha xamul nag wàcc fa dignité te sama turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ma waxoon ca néegu biiram ni ma Aziz ma ni ko labbayka mu ni ma buñ lay jox jamaa te sa dignité nar caa des geddal jamaa bi te téye sa dignité te booba borom alal la ma booleel pour ma am lu ma ko defal mu boole maag borom alal bi bañ pare bay jóg mu bàyyi ba waa ji génn mu ni nikk sama loxo wax ma loolu ma xam ni bind la yàlla nag mag ñu cay suturaal kemtalaayu lanu mën yaay booy yal na yàlla guddal seen fan maa ngi ñaanal di nuyu bu baaxit waykat yi waaw ñiy tagg yonent bi yëpp ma bañ a jaar ci tur yi ma teg seen nuyoo ci loxo sëñ Babacar mii moom sunu rakk la sunu xarit la waaw muy nit ku baax ba ma koy xam ba léegi ñoom Moustapha ñii laa ko xamanteel xam nga ñii xamante nañ man ak ñoom ñu yàgg te xamuñu leen bokk ñoom ñii ndax ñëw nañu Tiwaawan nekk fa Abdourahman mii sunu kër daan na fa ñëw di yalwaan si te booba sama yaay xamul ni kii di fi ñëw doomam la muy ànd ak waa daara Pa Aliou yeeg waa daara Moustapha Sarr yi waaye maanaam bi ñuy xamante booba nekk na Tiwaawan ba jóge fa ñuy door a xam ni nekkekat man ak moom mii ñoo bokk ndey waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba la ñu daan daje yépp dara musu caa ñaaw ndax bu ñu daje woon ci yenn anam yi bu fekkoon ba ñuy xamante ca baal ba la ñu xamante wala ca kole dara ba mbaa ca feneen bu ëllëgee bu ñu daje xoolante bi mën naa wàññeeku waaye ci daara la ñu xamante ci daara la ñu dajewaat yal na yàlla guddal seen fan yal na yàlla wéral leen yal na yàlla sàmm leen message bi may wax ci lu gàtt sunu yaay yi noo ko moom muy jigéen ñi gis nga àdduna bu jagee rek jigéen ñi la waaye bu yàqot jigéen ñi la léeg-léeg nag ma wax ba pare nit ni ma dangaa sonal jigéen ñi ma ne ko bu ñu baaxee lépp baax donte góor ñi moom yàlla leen yàlla yërëm genn góor gu baax ca Tiwaawan sama benn magum géwél moo ma waxoon ni ma Abdou Aziz ma ni ko labbayka mu ni ma góor ñaar rek la jéene morom mi ñaar ma ni ko ban ak ban mu ni ma takkali ko jabar ak yanu ko suuli mu ni ma ndax ñaar yëpp a mitti takkali ko jabar mooy kaay dugg ci coow li da ngay célibataire rek muy neex kaay dugg ci coow li bu mu tax nag célibataire jàpp ni ci dëgg la ne yonent bi nee na samaw xeet ñi ci gën a yées mooy célibataire yi loolu yont yàlla Muhammad a ko wax loolu Moustapha ko wax moo ni samaw xeet buñ ma doon tànnloo ñi ci gën a yées mooy célibataire yi te man monsieur le maire li ma ci yéem mooy sànq dégg naa sëriñ bi mu ni célibataire VIP la ma ne ko yow naroo cee génn célibataire VIP daa am te kaay ma wax la benn mbir li ci gën a yéeme xam nga mooy lan amu ci ngeen baal ma ci kàddu gi may bëgg a wax amu ci célibataire bu amul gel amul bu góor bi am na gel bu jigéen bi am na far léegi kon kay luy seen problème nag
du dëgg lan mooy seen problème imaam yi dimbali leen dama dem benn dëkk bu ñuy wax paaki dëkku séeréer la fii ci yoonu jam ñaajo man ak façon bi may waxtaanee léeg-léeg ci biir gàmmu gi am benn bu ma ci doon wax ba dugg ci célibataire yi nekke imam ratib bi célibataire la man yëguma li xew xalifa ma nekk ci célibataire yi ba géex ndeysaan Cheikh Faye bi gàmmu gi tasee Cheikh Faye ñëw déy ma ni ma imam amagul soxna ma ni ko ngani fa ñu toog nag pour di waxtaan pour yeeweeku imam naan ma ah Seydi tey de gàmmu gi neex na lool waaye maa ci ëppale ma ni ko lu xew mel ni ku xamul li xew mu naan ma wàllu soxna yi nga doon wax dencaguma nag waaye am Sayyidatuna Xadija lay wër ma ni ko doo ko am ma ne ko Muhammadu Rasulillah yee fi nekkatul kon Sayyidatuna Xadija jërta wër ma ne ko takkal ci li nga gis sama maam jaama waxoon ni ma indebee ko tayandoo daa am côté yu suus ak yu suusul yow jëlal rek te sóor ma ne ko takkal ci li nga gis am Sayyiduna Muhammad amu fi am Sayyidatuna Xadija nu mu fiy amee indebee ko suus moo ko tey indebee tey yëpp daa am ruq yu suus ak yu suusagul yow tibbal fi nga yem rek sóor boo tolloo ci bu suus bi muy bu baax bi boo tolloo ci bu suusul bi mooy bu xaay bi mais tibbal rek sóor ndax benn indi la Sayyidatuna Xadija xalifa yëg nga ni Xadija moo nopp yont yàlla Muhammad dox ko lu garaaw laa lay wax Xadija moo nopp yont yàlla Muhammad mais moo ko dox waaye nag am na intermédiaire toujours nag damay wax ni li may Xadija chance mooy dajewul ak baadoola waaye bu dajewoon ak góor bu baadoola kon li mu bëgg du ko am ndax Xadija sëy na ñaari yoon Cheikh Alhaaji Malick yàlla nañu ko yàlla fayal Maodo nee na ñaari góor takk nañu Xadija kenn ku nekk teqalikoo ak moom waaye Xadija ci mbaaxam moom dañu woon jikko lay wër te ñaar ñi mu teqalikool gisu ci jikko jim soxla benn bis lay dox ci mbeddi Makka yi rek Muhammadu Rasulillahi wan ko ginnaaw gisul xar kanam gi de wet la ko Moustapha wan muy wëlbatiku fekk nabi romb na ko mu yem ci ginnaaw gi Xadija daa taf gémmiñ gi daw dugg ci këram rek woolu benn xaritam bu ñuy wax Nafisa ñëw mu ne ko gis naa lu ma jaaxal Nafisa ni ko lan mu ne ko daa am xalel bu góor bu ma dajeel gisuma xar kanam ga mais wet ga laa gis kawar gaa ngay daanu ca diggi ginnaaw ga lex yaa ngay ler xati ndombay baat yaa nga tegal lool leer gaa nga ko wër xale baa ngi dox ndeyjoor bi ànd ak càmmoñ bi bu ndeyjoor bi demee su dellusee càmmoñ bi dem su tegee ndeyjoor bu teggee teg càmmoñ Nafi li ma jaaxal xale bi fi muy teg tànkam dara marqué wu ci waaye bi ma rombee xetu parfum bi may xeeñ musuma xeeñ te xaw ma boobu xetu parfum fa Nafisa xale bi ma romb liy dégagé ci karawam gi ci leer musuma gis leer gu ni mel Nafisa ni ko xam naa ki ngay wax kan la mu ni ko Muhammad ibnu Abdallah la Nafi Xadija ni ko foo ko gisee Nafisa ni ko xale booboo ngi toj dëkk bi mag ñeeg ndaw ñi ñëpp xam taar bi mu àndal ni ko gisoo xar kanam gi boo gisoon xar kanam gi yuuxu xale bi dafa rafet Xadija ni ko waxuma taar bi waaye teey gi ci xale bi Nafisa ni ko danga koo bëgg Xadija ni ko waaw Nafisa ni ko baal ma dox ko nekke Nafisa ko gën a nopp waaye diggante xarit ak morom ma Nafisa nee na maa gën a bëgg Xadija Muhammadu Rasulillahi waaye comme sama xarit la di sama lépp te njëkk a wax mbëggeelam duma wax sama bos damay nëbb sama bos doxal ko bosam moo yow waxuma ngeen ànd yow présenteel koo bëgg a takk sab xarit rek saay booy xale bi saay xale bi xool nga ko saay xale bi du sa genre de saay bàyyil mu sedd loolu la bàyyil mu sedd nga naan ko non et pourtant jotoon naa ci wax yii booy fii moom bu fa yàgg wala nga def fa jaar jàll rek xale bii moom du pour yow boo koy bàyyi muy gont
ñun sérieux wuñu waaw bari na jigéen buy découragé loo moroomam ci ku koy bëgg ciw faram billaahi moo ko gën a nopp farwa waaw léeg-léeg jazakallahu xayran léeg-léeg nit ñëw di la bëgg si pour soxna nga dem ci sab xarit naan ko xam nga Ousmane Ba mu naan la waaw nga naan ko moo fa ñëwoon di naan day wut jabar xam nga lu mu lay wax bu ci dugg waykat yii dëkk buñ dem am fa gel bu ci dugg de waykat yii seen dara leerul ba pare yorunu dara tant yi dongu lan yaakaar dan lay takk sonal la di la souffrir loo bañal nga ni non man sax nobbuma ko di yaa ngay reculer de billaahi buy am numéro Ousmane di ko bippee bu koy am di ko bippee xam nga lu mu bëgg mooy yow la bëgg a écarté ba nga écarté wu na yëg ni Ousmane bëgg na soxna moom mu def maanaam na leeral aw yoonam yow dalay écarté pour leeral aw yoonam léeg-léeg nag maire yi ñoo leen koy xañ nag léeg-léeg jigéen bëgg ku yiw ndeysaan xalifa ñëw fa xam nga xalifa rek sol yu rafetam yooyu yor kurusam googu ñëw ak tabarkalla ji tabarkalla ndeysaan bu dee paa bi moom xol bi day sedd ndax lu yiw lañ bëgg waaye yaay jey xool lu xalifa yi liggéey buñ ne ko kii taggkatu yonent bi la mu ni amulum xëy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom tagg yonent bi jàppewuñ ko xëy mooy woo doom ji ci biir ni ko kaay nag ma wax la ñaar garab bu la sutul du la may ker li ma daj ci sa ëttu baay bi du xanaa du danga koo nar a yàq dugg ci waykat yi ndeysaan xalifa daal di labat du neex mu dellu la ma waxoon sama mbokk oustaz ma ba muy labati ma ni ko bul dem dafa am ndaw su max ni moom la bëgg ma ni ko oustaz nday anta mi ay mbiram kii bokku leen yoon de nday anta alir bi muy daw oustaz mu ni ma noo yow da ngaa soxor xam nga rek oustaz yi buñ nobee lu leen waaye wax ñu waar la ni da ngaa soxor naan ma alxasuudu laa yesuudu ma ni ko baal ma wala nga ma cee def ko iñaan nag man ma pare ci oustaz dem di labati jël daara ja toxal ko ca ngoro ga xam nga maanaam bëgg a jël na muy nekkee ca daara ja di jàngale yóbbu ko ca ngoro ga egg ci buntu kër gi rek assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu lee ndeysaan papaay ndeyante digg ko muy nuyoo mu jóg ñëw ubbil ko bunt bi oustaz dugg di taqabalallah rek taqabalallah barakallah taqabalallah barakallah papa ji daa jàmm sante ba sonn oustaz ne ci taqabalallah ji rek ak barakallah ji góor gi mujj ni ko oustaz koo soxloon mu naan ko xanaa soxna ndeyante di arabal soxna ndeyante góor gi ni ko mi ngi ci biir oustaz dugg fekk ndeyante sangu ba génn di sol yére oustaz nuyoo ndeyante tamit jigéen ñooñu nga xam ne dara newul ci seen bopp yi dara ñoru leen ndeyante ni ko yegsil oustaz ëlee mu dugg ci néeg bi oustaz wëlbatiku nee na bu xoolee ndeyante day def lu xaraam effectivement oustaz wëlbatiku dugge ginnaaw toog ci catulal bi jàkkaarloog buntu néeg bi xale yi dañoo xam loolu ndeyante naan ko oustaz maa ngi jéggalu de mu naan ko barakallah taqabbalallah barakallah ndeyante sol yére pare oustaz baal ma ne de jël naa sa temps waaw lu baa jàmm mu naan ko waaw man de xam naa sax ñu jàng fatiha salatul fatiha ubbee ko daje bi ay ko mbete ko ne ci conférence ndeyante ni tekk ba mu yàgg mu ne ko oustaz lu xew oustaz man ji nga may jàngaloo ni xam nga ni jànguma ko waaw lu xew mu ne ko waaw wax nga dëgg de yow de xam naa sax duñ déggante waaye rek ma wax la ni xam nga alxubbu jununun isa tamma naan ko mbëggeel mooy proverbe boobu oustaz yi di labatee mbëggeel su matee daf lay dofloo day ante ni ko oustaz xam nga lan la man dofuma ci ne jàpp ba oustaz ban gëj naa sax jàng يا من يريد جنان الخلد يسكنها
فقدما طلب المفتاح